gaaw fan yi rifan ak ben ci wéru juillet ci atum 2021 délégation bu am solo jigé na ci daara isbu tarxiya ci njitu serigne youssou diop mi nga xamné moy responsable moral bi ngir ñu fekk ci mbolo mi di wilaya fi ci kër serigne cheikh ahmadou mbake gueye di fatma ngir ñu waxtane bis bu am solo ci ndigalul serigne muntaha mbake khalife général ko lu mourid yalla dafa yag lol te wër ci njitu serigne ousmane mbake gueye di fatma mi nga xamné mo jité commission d'organisation bu fédération bi lé ñu waxtaan lu am solo jëmele ko ci bis bobu mo xam ci organisation la ak ci yenen anam gannaaw biñu jéxalé waxtaan wi nak serigne youssou diop yëkëti na kaddu yu am solo fatali waat bu baax né li bëgg serigne bi la serigne bi moko jox ndigal mu sét ci mbolo mi fatali waat bu baax itam yéene ji serigne bi am ci bis bi nga xamné moy bis bi ñëk ci wéru muharram ñu war ko wajalé ñaar fukki fan ci wéru muharram depo ak bis bi serigne bi ñu bisé won Touba ci taxawayu cheikh mohammedul mustafa serigne youssou fatali waat na itam yaakar ji serigne bi am ci ñaari mbolo yile alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi fi kon ci ben ci buntu keuri cheikhul khadimi ci touba ci ndigal lu mag li nga xamne cheikh mamadou muntaha mo ñu ko sante ñu war ko and ak talibi serigne touba yep kenn ku ci ne ñu yaatal la ci ba nga yaakar ne yow dong ya ko mom moy bis bo xamne bisub khassida bu reuy wara don bisub alarba ben fan wala ñaari fan ci muharram ñu ñew fi nak ci ndigal cheikh mamadou muntaha ndax dafa bokkon ci ndigal li mo waxal bopam bi may sante liguey bi yabalon na ma ci seigne hamsatou mbake mom seigne soyebu waye lam ci tek fasasa nenama wa wilaya na nga dem ci ñom ngeen and nos lol nak tay ji moñu fi indi won ñuy sante ki nga xamne moy kilifa ak barab bi seigne ahmadou mukhtar di sante seigne ousmane mi nga xamantene jeewruñ def ñu boole ñok mom ak mbollem kilifa mi nek fi ak mbollem rakami ak mbollem ñi nga xamne ñoy talibi nek seigne mohammed moussa ñun fekk nañ fi lo xamantene kala na suñu jot ndax mbekté bi yaatu gi ak nangu ndigal li ak mu mok ci ñom mok go xamne dafa melni mën nañ ko jangal ku ne lool lañ ci fekk kon motax tay ji bu ñu ñewon ngir ne rek yaakaar na ne wa wilaya mën nañu and ak ñom ci walu togg yi gis nañ ne nekete amul wet gu dess wet gu ne mën nañ ci and ak ñom teñ nañ ci and ak ñom budé togg yi wañ wi ci gëna reey ci wañ yi mom jaglo jago nañ ko saso nañ ko jël nañ ko te yeyo nañ ko lolou kon fi sase rek day dalal xel kon defena lolou dal do nat ab soñ ci hizbu tarqiya señ mo tiam mi may deug kenn ku ci ne xamne sa su dem dem na ta dotul dem ci te señ touba dañ ko amel ak dundu guñ ko jébal te sa su ne aduna bëgg foxarti ci waxtu ci ñun bëgg foxarti minute ci ñun bëgg foxarti sa ci ñun te lenn la ci warta am lepp seigne touba lañ ko wara jox kon ñu ngi sante bu baax di fedel wat suñu laxasay di feñal suñu mbekté ak tamit gëna joxat suñu loxo nak kurel bi nga xamné seigne mohammedou moussa bam koy def bëgg dongay benno rek ku fi togal seigne touba lo joxañ rek ñepp songu nako loolu mom mo taxon mu def ko loolu nak ñun yewu giñ ci yewu tay ji nañ ko jëfé dinañ ko and inshallah ci lepp nak lo xamantene rek ñom ñu ci ne wala ñun ñu ñay ne ci nañ joxante loxo gën ko and daan nañ ko def naka jek waye dina gëna yok inshallah jeer ngeen jëf gëna lolu serigne ahmadou ndjay ngiran momit jotali wat na ay kaddu yi soñé ñu jéxalé ko jotaay bi suñu bok kenn ci ñun fekk suñu muy wa isbu tarqiya bi ñëwét liñ leen wax rek moy seen bop ngeen fekk ñu doon genn jabot doon genn jëm bok itam ben bëgg bëgg bok ben pass pass ñu ñëw fi ci kaw ndigal lu joggé ci cheikh mohammedul muntaha nu koy ñaanal ak yag ak wër diko ñaanal dong yépp nu am bëkté lool ci tuddu gi nu señ bi tuddu di nu xalaté walé ci ay liggéeyam di am bëkté bu baaxa baax itam ci suñu bok talibi yi nga xamanteni nonu fekk ci liggéey bu nu and muy liggéey señ Touba lolé itam nu xamni waru gar rek la nu fasiyene fi sun borom joxoñ fofu rek la ñu tek sun tank muy wa anna hasa sirati mustaqiman fattabi'uhu ci diggu yoon wala ñi jaar nu gis ni itam ni and bi mom la serigne di bëgg mom la yalla diglé won mo taxone muy yonne yonent bu fu mësa ñew yitem yépp moy na nit ñi and nañu wétal yalla ba ci serigne touba mi leen donno yitem yépp moy na nit ñi and nañ bolé seen bop nañu wétal yalla moy ittihad ak tawhid lolé nak ci lañ fasiyene suñu dundu ñu jaxal ko ci waye ñuy wax bokk yi ni lenn lo xamanteni soko ñaké doko amat
war nga ko fonk te moy ak dund boko xasse ñak doko amat te dund gi lepp jox nañ ko Serigne Touba te duñ ci tey dara legge bi dal fas nañ ko yene yanu ci nu ngeen ko xalaté nu ngeen ko bëgge and nañ ci ak yeen xam leen ni dal ben cieur lañ ci jëm ji te fa suñu yene sekki ko nu ngi leen di baye xel ci waxtu ci nek wepp xalaat bu ngeen xalaat diko nosal yoon wi nasale leen nu su ngeen fa nekke yene nu fa wotu jërul wax lu ngeen ci d'accord d'accord nañ ci dañ ci and jëm nañ ndax Serigne Thiam Bakary daan wax ni ñaar ñu and di wut yalla te mënu ñu and da ci am koku deug te non fa su waxtu ci nek rek da na wara tege ci kaw yoon te da waxon ni fu way mëna nek ci yeen di wax ci lu boole nit ñi mag yow and waye kep koy wax lu leen tagale togn nga yalla togn nga ma te non wax ta si moy sun borom jojje rek ci lañ bëgg tek sun tank mandar gal ñaanuk Serigne Touba ya rabbi ij'alil muridina ma fi hisnikal hasin wa samla ijma bis ni tay dal xam leen ni seen bokki talibé ño nek fi xamone ngeen ko dem way tay la gëna leralat ci seen bop ci ni seen bokki talibé ño fi nek yo xamanteni lepp lu ngeen di def fas nañ ko yene and ak yeen ba kérok muy sangoso li feek ñu dund dal loolu moy wey loolu ñu leen ko yobante bu baax ba yannon señ bi gatandu ak tawfiixam yannon defal ngeeremam barkep cheikhul khadim no ngi ñaanal julit yépp nak yermane sun borom ak ñeegalam nawet bu barkel jamm ju yaatu ci mbass mi joge fi barkep señ touba loolu ñu ko ñaan ci dara jël señ touba ci baytam wo wi muy wax du'a uman bi tawassaw wala mujab li nurihi lasi sahsi wal hijab manam dara yu yantabi sallallahu alaihi wasallam ci lay ñaan waye ne kep ku def tawassul ci mom bo ñaané sun borom da na ko nangu inshallah lo ngi def tawassul ci dara jey cheikhul khadim ak pak beek ñu sancion pak bi ak ñu fi doon jaay seen doole ak ñun ñi di taxaw ya na sun borom jele mbass mi te indi fi lu gën li nekk barke Serigne Touba jere ngeen jëf barke lima ci dolle rek moy xam nga dama tuddu walu togg jele ci ab soñ bo xamne wo na ci wa hisbutul khair waye fi dama jappone ma fi indi ay bass way fekk na fi bass dama yakarone ma fi indi ay radio way fekk na fi radio dama yakarone kureelu xassida mako fi indi way fekk na fi kureelu yo xamantene daaju seigne massamba yu ciosané ya yi nga xamantene ku ko deg xamné wuuru seigne touba yu jëkke ya ci la saxal di dem lolou fekk na ko fi kon fi lepp ngi fi du social du ci walu communication du ci walu yep kon fekk na def kon lolou mang koy jotali wat way isbutar xé ñu xamné yenen barap yi ñuy dem nañ fa xam ñu jogante ci loolu ku ne say bagage genn ko ñu xamne borom Touba ko soxla jeere ngeen def